aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu Hadj Babacar delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara. jërëjëf oustaz yóbbalu bés bi. waaw Babacar yóbbalu tey bii di altine di juróom-ñeenti fan ci weeru baraxlu wi. dafa jëm rek ci li ñoo tuddee as-sadaqatul jaariya. Hadj Babacar lan mooy sadaqatul jaariya Babacar nit buy dund lépp lu mu def ci tuyaaba dañ ko koy dencal ba bu demee ci boromam fekk ko fa. léegi nag dafa am yoo xamante ni bii bu nit ki faatoo dañ koy arrêté mais ak yoo xamante ni bii bu nit ki faatoo tuyaaba ji da koy fekki fa mu tëdd yooyu la ñu bëgg a fàttali sunu bopp fàttali ko nit ñi bokk na ci yi nga xam ne nit ki bu faatoo tuyaaba ji dana ko fekk ba fa mu tëdd mooy xam-xam bu am njëriñ mu jàngale ko wala bàyyi fi doom ju ñu yar jàngal ko yiweel ko mu di ko ñaanal wala mu bàyyi fi kaamil bu mu jënd joxe ko ci jàkka wala mu jox ko daara yi ñu ci jàngal xuraan loolu tabaarakallaahu tuyaaba ji dana ko fekk wala mu tabax jàkka wala hôpital wala kër goo xamante ni kii doxandéem yi ñoo fay dëkk wala mu gas teen wala mu ubbi robinet wala mu jël alalam ci bi muy mën ci dundam mu joxe ko nit ñi di ko jëriñoo façon yu mel noonu Hadj Babacar mooy sadaqatul jaariya nit ñi dañoo bëgg àdduna tey fàtte luy jëm ci àllaaxira Babacar kon ñu ngi fàttali ñépp lu waay man ci sadaqatul jaariya Hadj Babacar mu def ko ngir boppam wala mbokkam wala way juram Hadj Babacar.